أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin واجعل wa a'uuzu bika كلامي rabbi an yahduruun. راشدا ومرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mu mën a nekk ci réew وفكرتي mi نوير وقلبي moo xam ñu أرشدا. nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ni bàyyi xel fu mu ginnaaw bi nekk ñu sant te yàlla àdduna julli ci yonent moo bi xam ne nekk ci sallallahu réew mi alayhi wala wa ñu nekk sallam bitim ñoo réew ngi lay leen di bàyyi xel jaajëfal seen bu seen baax ci bopp topp solo bi bii ngeen topp bi du woy mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indi benn muy secret le grand secret secret wolof bi noble seen la boo xam ne da leen indil lenn ci ay waar njëriñ sax di leen ko partagé. xanaa bala ñu yaatal dañ lay wax yow mi nga xam ne da ngay ñu ngi gan leen ci di wax page ne bi boo abonné asalaamaaleykum nga wa abonné rahmatullahi partage taala vidéo wa yi mu gën a barakatuh. yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ ginnaaw bi kese ñu la. santate yàlla njëriñ ci moom yonent bi lu mu gën a yaatu sallallahu alayhi ci rek wa nga ne sallam ñoo ngi ndokkeel ak yow mi nga jaajëfal xam ne da ngay mbokk gan yi ni ci bàyyi page xel bi fu mën a ne. te bëgg ku la defal li ci mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne man nga ñëw mbokk yi nga contacter xam ci ne benn dañuy faral di ñaari def numéro yi listixaar incha allah di la defal li ci xaar bu leer. te di ñu gis dara wala kon mbokk mbokk yi nga xam ne yi dañuy secret bi ne indil tey mooy te di allati diggante ahsanat yéene. farjaha fa nafaxnaa fiihi min secret bi ruuhinaa mooy li ko tax a jóg. wa sadaqat bi secret kalimaati bi ñu koy rabbiha wax wa boo ko defee kitaabihi wa listixaar kaanat min dina leer ci yow. al-qaanitiin. niñ koy waxee boo ko defee moom ngay ci suñu bind borom dina la wan nii lu nga ko bare gisee bare nii bari loo nga xam ne. fexe ba ubbi mi nekk ci biir yëpp. waaye bala ñuy gën a sori rek lay wax yaatal yow mi gan ci page bi ba xalaat sa turu ki bu fekkee ne abonné ko ci seen bi ñoo ngi lay ñaan seen nga abonné diggante ak seen ñaari tur waajur seen jigéen nga xam ne partage ko ci loo xam ne def ci biir. mboolem vidéo yi ni dugg ci seen bi yëpp ay vidéo njëriñ kese boo noppee ci loolu nga fexe ba jël téere bi wut doomu soble. njëriñ nag moom soble nga jël téere lu bi mu nga gën a def ko ci yaatu biir. ci la gënee. boo ko ci defee boo noppee nga dem ci béréb boo xam ne dafa baax. ndax yow mi nga xam ne da nga soo bëgg a ko def fas seet incha allah wala nga secret bëgg a bi yéeme def la. listixaar kon lii mooy secret bi ne indoon tey. dañuy def seet à distance dañuy def tam listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bi rek incha allah bii dees na la defal listixaar gu leer nañ muy 77 684 28 28. di wax mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp koo ko yittewoo rek mën nga ñu contacter incha allah rabbi kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi neen indil tey. waa secret bi xaatim bii ngay bind nga wërale ko aay bi muy alaa yaxlama man xalaq wa huwa latiful xabir. xaatim bi boo ko bindee kër yi ci kaw Muhammad nga ci bind kër yi ci topp Abubakar waaye boo ko bind nag Ababakar ngay bind këru ñetteel bi Xamar kër ñeenteel bi Usmaan kër juróomeel bi Xaliyu boo ko bindee nii ba pare nga wërale ko aaye bi def ko ab téere waxtu wooy def listixaar boo gisut da ngay jël téere bi nga ngegeenoo ko ba defee listixaar incha allah suñu borom dina la wan lu leer nañ même jëmmi téere boo ko doon ngegeenoo rek dina bari loo xam ne kumpa lay doon loo xam ne di nga ko xam incha allah rabbi kon secret bi dañu amoon partage ko ak yéen dal wax yow mi doog a ñëw boo abonné gun nga abonné te partage vidéo bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf ba beneen incha allah rabbi